yereyu gatt bu mu gatt mo xamne ci womi lay yam ci ronet ronet mu sol dalli ay dal dal ak dalam mu melni nak sunna kon dañ ko tek ci ay yere yo xamne ku ko sol bu ko gisee ne ki ab sunniyu la wala ay melokan ci jëmmi ni yo xamne ku ko mel ñu ne ki ab sunniyu la sayyidu sallallahu alayhi wasallam mo waxone yalla amu soxla ci seeni melokan waye lim ak seen wax waye lim am soxla moy ni seen xol ak li ngeen di jëf te xol bi diko command kon ñu dégg ci hadith bobu ne yi nga xamne da fang fang naral te ñen ñi di ci sukkandiku la ci ëpp nak di tudde seen bop ay wahabiyun di saqal seen sikim di sol ay yere yu weex di tek ci seen bop ay kala yu weex السلام عليكم ورحمة الله سي موسى فال ني لي زيارة باخ با ياغ سي جام واو موم لا دي سي امو درفاي واو موم ني بروم خام خام لا واخ دغ يالا واي خام nga تاسو سي بوم نيوم استراتيج بو ني دوخي ني نك ياغنا واختانو ياغلا يا نا 2008 لا وون هما 2010 سوما جومول موي امنا الوفا بو ني ديف دار موسي مام دنج فاي داسي رك نيوم سفيان كي بو ني واختاني با ييغال ولا ني فاي ووت تام يو خامني مام داني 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 maam dañuy waxtaan nga gis carrément niñ ciy laalé ñi wax ahlus sunna nga xam dañ leen ciy gaaru walé ak di leen ci doyé dal xeyna mom na gaay ñoko tabul ci pièce bobu mais jamono bi mom ak légui mom wuté na mom amna ko soppé ko bu baaxa baax waaw amna ko soppé ko bu baaxa baax ndax boy duggul ay waxtaan mom yoyu mom danaka bi nak xama gaay dañ lay pièce dañ lay ñëw def la ben genre pièce jital la né borom xam xam nga après bu ko défé ñu jël la def la ben bom pour nga attaquer ñen wax ci ñom ndam boy diggé waxtani boko don diglu bamou jeex sa da ngay xamné limi wax sax maam dessene sey ñëmé lool assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa cheikh sey ñu lay xiyar baax wa loolu mom li nga wax day am mom deug yalla lay du ci ñak parce que it même burul wax bi sax mom yag na lool defena defne luma 10 ans xeyna tay lay doga gëna ki dal mën ko daara ji gëna nek sa daara ji donte ba lay mën ki daara di jangalé ay daar lay tama di jangalé waye booba xeyna comme lima waxon rek gaay mom dañ lay tegal pes dañ lay xol ngay borom xam xam rek ñu jël la def la sanru bom tayo do ci xam dara même waxtani boko deglu won sax lepp da ngay xamne ki limuy def ñimu ci mi dem na ba ci digamaan xamna dama ko xawta jekku banin yoni ma wajal ko waaw mom lool la wax deg yalla jambar la waye teewul nak leele mom dañuy tarxis lool day am parce que amna benen bu video wax na bu indi won bo muy wax mo wax ci maam xeyna banan maam joy ngir mom sax fu farata la xam nga loolu tamit wax ju reey la wax dëgg yàlla waaw jàpp naan dal mënees na koo dogal ngànt ci yenn yi ndaaju ko sànni waaw noonu rek la ku wax bu waxee ku wax loo xam ne lu wér la moom dañ naan lu wér la waaye bu waxee lu wér dañ koy daaji sànni loolu moom lu wér la waaw waaye nag wax moom li si ëpp moom bu fekkee ku koy topp li si positif moom bëri na lool wax dëgg yàlla te it beneen bi en même temps nekkul koo xam ne comme ñeneen ñi di xogalikoo comme ni koy suñ mango di waxee di fatoxndiku ak di réeréelu déedéet ku woyof la man mii bërëb bi may liggéey léeg mu rom fa woo ma léeg mu rom fa man nuyu ko wala mu woo ma ñuy nag foofu mu may tooñ léeg moo la koy wax waaw wàcc boxom waaw lool donte nit ku ne sax waroo réeréelu waaye dama lay wax comme niñ ko miinee niñ miinee ku mel noonu ak ni muy yaakaar ne moo tiim ñëpp loolu melu ko kon rek yaa ma koy wax maam góor fi suñ koñ ñu dong bu am na bu yeggu rek ab ceet bu mu fi doon ñëw ngénni ngénte ngoy gis ni ba mag ñoo toogee daa dem ci ay xale yu ndaw mu bokk ak ñoom di tibb ji sax comme ñoom mais am na ñoo xam ne amuñu kii boobu te man acte yooyu wax dëgg yàlla dama ko ciy newte am na lu muy suyé parce que comme que xam sa ni dañ bëgg moom mooy nit ñi yow xam seen diine te moom loolu xëy na mi ciy suyé ci ak wet loolu dañ koy rafetal rek di ko apprécier ah man boobu noonu laa gisee daal dëgg yàlla keneen ku gisee ne dama la koy nangul waaw loolu laa xam si moom yàgg na ba ma koy xam tey boobu mi ngi yoroon benn 190 yàgg na mën na fukki at ne sax na te boobu ba léegi ma xam ko mosuma ko gis mi nga xam daanaka seen tur dañ koy wuree alal wala ay oto di rangale bal sax da ngay def na ay xutba di ngàññi yi nga xam ne dañuy gaare seen oto seen kër bàyyi nit ñi ñuy sonn di leen défendre ci lum rahmatullah waaw man am na sama benn waay boo xam ne Fallu Mbaye la ñu bokkoñ léeg-léeg suñ bi da koy woo ñoom ñaar ñuy àndi doxantu dama koy wax mu koy wax yu mel noonu ñu koy wax yu mel noonu daal pour muy moytu yenn yi parce que it am na nit ñoo xam ne fi ñu ko teg waaw dama koy wax pour mboq ko te it wax dëgg yàlla ku woyof la ku woyof la waaw
fiñ toll ni manam orom tay ji fuy dem ak fuy dem bu la rombo ni day di auto bam fess del dana laaj ba xam fi yene bok fu ngeen jom mu yobul duggal la ci waaw duggal la ci te lol nak ñu ko bëgg lu baax rek mom moko man dal sam nañu waxe xalaat tuñ ko waaw kay dem nañu sax seen auto wala nangam xalaat ñu waaye mom bu la rombo ni bok arté mu taxaw bo waxe fu ngeen jom bu ngeen bokke mu yobul waaw bu ngeen bokku nak bu la mëne jox pa jox la waaw bu la mënta jox pa yi wax la lu neex waaw no lol la la xam ci mom deug yalla man duma dagal kenn gi na wa rahmatullah cheikh omar barakallahu fikum ma sha allah amna solo li ngeen wax de cheikh ousmane ni koy jajeuf ak ci audio yi amna solo lol wax deug yalla cheikh omar rafay nak mom ben affaire amna comme lila amar wax dafa melni lolou amna ci mom ak soppi ba melni amna ci mom ndax façon solinam boko gisee legui yere ci yel balayam yere ma nga ci yel ba sik ba nga daru di dënd ba lolou amna gis na amna ci mom mom legui aussi gis nga wa sunna yiñ fi done jema genné Touba mo len défendre bañ bayi len fa yenn daara ya ndax mo dem wax señ bañ len ni def len lu dut dañuy jangal alquran dong bu len nexé amnañ droit jangal alquran kessé duñ fa jangalé benen téré bu dut alquran defuñ len mom mo len fa défendre mom mom kay xala nak moy mom wax yo xamanteni mom waxul xeyna dafa yag xeyna yagu man li ma ko soga deg waye li mom wax di yalla lepp lo xamanteni day dajju sunu mom man dama ko défendre jamais xeyna nak mën na ko sédel lo xamanteni gis na am bu def ko ak comportement bu amé jamono yi nga xamanteni wax di yalla mom man na ni wa sunna la gëna jégué ka yono mbok momit fiñ tol ni lune lañ koy yek nak kana da leena faalewut nak da leena faalewut waye lune mi ngi koy def yek nañ ko fi lune waye mom bu leen tontu xamna fa mini tonto xam xam la leen tonto parana ca lam leen ñeuk wax moy kep ko xamanteni ni yaangi dis nit dila wax dara nan la señ be ko def te gisoo mo bind ko fenn weddi ko ak ku mëna doon nang ko weddi fam taxawé te kep ku togu señ waxtu julli jot neewul nañ julli ji waxul ben masala ci diina ci digeenté bi ngeen tok fanweri mi romb ko fa bayiko ta xamni say saara yi man deg na waxo defandrumo ko nak ci leele nak mom lol mom wax di yalla mom man ku koy ku ci sann xeer ku nek mom wala nga tay wax leene mom man nga ko sann wax di yalla ak ciol akhlu sunna mom wax di yalla ma sha allah yalla yalla samulen ta sam ko momit gën ko degeural bam gëna wuy sunna rek man dal lol la gis insha allah di ziaré ñep